alhamdulilahi ala kulli xaal gannaaw ba ñu sante yàlla sunu boroom te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sunu ñaari waajur di ñaanal sunu waajur bu baax boo di Wërsëg Jeng sunu boroom xaare ko àjjana taas ñu ci barkeem te barkeel ak njabootam di ziyaar di sant di gërëm sunu bunt ci Sëriñ Tuuba di sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké di ñaan sunu boroom yàggal ko fi lool mu ànd ak wér di ziyaare sunu bàjjen yi ci kër gi yëpp buñ ko tegee ci loxo bàjjen maam xarit teg nañ ko ci loxo bàjjen yëpp waaye di ziyaar njaboot gi buñ ko tegee ci loxo sëñ Abdoulaat bu sëriñ Cheikh ñu ngi santaat yàlla bu baax ndax daaw dañoo amoon ndigal ci sëñ bi ñu def ko ci kër gi jàng fi ay alxuraan berndeel fii bégal fi suñuy gan ak suñuy wóllëre comme niñ ko defee woon daaw tamit ñu defee ko ren di sant nag bu baax sama rakk yëpp maa leen sant di ko tàmbalee ci Omar ba ci suuf aw ma seen fay ndax bis bi jàpp nañ ci ñoom ñëpp jàpp nañ ci bis bi def ko seen bis di sant bu baax tamit soxna yi suñu soxna yëpp ñu ngi leen di sant di ko commencé ci soxna su mag si di Mintu ak soxna yëpp ñu ngi leen sant seen taxawaay rafet na di sant suñu yaay yi suñu tante yi am na jàmm yi ak dëkkandoo yëpp ndax keroog bañ jàppee bis bi ba tey ñoom ñëpp ñu ngi bàyyi seen i yitte bàyyi seen i yitte yëpp def ko muy bis bi ndax ñun amuñ lu dul bis bi ndax sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké keroog ba suñu papa wàccee liggéey Mbacké gépp gis nañ ñu ko taxawoo déplacé jóge Touba ak agam ak yaram bu sudante ñëw fi yendu fi daanaka lépp paa bi moom la woon moo tax tey bu tombee ak 5e jour koor gi ñu koy màggal sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké dañuy ñaan suñu borom rek ci barke Ramadan yàggal fi sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ak njaboot gi barkeel li lépp waaye daal lépp lu ñu fi def daal yàlla na ko suñu borom nangu muy ak jaamu yàlla bu ñu bokk ñu ñëw ak ñu ñëwul yëpp ñu ngi leen di sant ndax koor gi la dafa tàng te dafa xat kon daal ñu ngi sant ñëpp Sidi di gërëm ñëpp di njox incha allah ba déwén ak jàmm bu defee yàlla may ñu fan wu gudd may ñu fekke may ñu tal ak nanguñu suñu koor waaw xam nga ndaw moom mooy étape bi gën a am doole ci doomu aadama ndax suñu boroom ndaw buy jaamu yàlla moom ko gënal mag mu jaamu yàlla ndax ndaw lépp dañ lay jub si ndax boo nekkee xale ci lay saytaane di la jub si ci la yàlla tamit di jub si ñëpp lay jub si kon boo nekkee ndaw suñu boroom baaxe la nga nekk ci yoonu siraatal mustaqim loolu lu am solo la kon te ñu ngi fiy dégg ñëpp ñuy wax ñu ci bëri bañ tollee niñ toll ci lañ soobu ci yoonu yàlla ndax yàlla moom boo nekkee xale boo ko jaamoo ci la sa jaamu yàlla di gën a taxaw ndax ndaw lépp koy bëgg kon ñu ngi waat ndaw yi ci jaamu yàlla di waat ndaw li ci delloo yàlla lu mu moom ndax yàlla suñu borom moo wax ñu jaamu ko wala ta'budu illa iya waaye nag bu ñu ko jaamoo ba pare nag nañuy rafetal suñu ak ay ñaari waajur kon képp koo xam ne nii yaa ngi nekk ndaw di jaamu yàlla nañ ci boole fonk say waajur ndax waajur mooy commencement bi mooy fin bi